asalaamaaleykum mbokk yi teel a di biir ñaar fukki fan ak juróom-benn ci shawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahuma inni audu bika min albarasi waljunooni waljudaami wa min sayil asqaam allahuma inni audu bika min albarasi waljunooni waljudaami wa min sayil asqaam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dafa tooñ nit ci ab deram wala ci dara lu aji ci moom na ko daganlu tey maanaam na ko jéggalu ci àddina njëkk bis ba nga xamee ne diinaar amu fa dërëm amu fa. bis booba bu ñu fa demee nit ki bu tooñee moroomam ni mu koy fayee mooy bu amee jëf ju baax dañuy jël ca jëf yu baax ya faye ko ka mu tooñoon, bu fekkee amul jëf ju baax nag ñu jël ci ñaawtee fi ka mu tooñoon sëfal ko ko. xadis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaanat lahu matlamatun li ahadin min irdihi aw shay'in falyataxallalahu minhu lyawm qabla an laa yakuna diinaar wala dirham in kaana lahu amalun saalihun uxida minhu biqadri maslamatihi wa in lam takun lahu xasanatun uxida min sayyiaati saaxibihi fa xumila alayhi. rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoon doon tàbbi 5h29 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, tisbaar 13h30 benn waxtu yu tegal fanweeri simili, takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili, timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom, gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla nangul te nangul leen amin.